ñaari kaalay tey noir ak blanc la blanc bi ne ci kaw misaal la waaye junj la itam tey dina leer ci biir émission bi jërë ngeen jëf mbokki internet Allo Sénégal Cheikh Ass Barham borom li jaaba borom yàlla nañu yàlla may yàlla borom gis-gis bu leer bi maa ko ci yokk li ko waral mooy li xew ci réew mi lépp tey ku ko yàgg a topp du la bett ndax vaar yaa ngi ñëw lépp waxoon na ko ñuul bi mu doon wax ci Ousmane Sonko keroog ba micro yi wàccee wax na ma ko Serigne Ass lii la doon wax Serigne Ass waxoon na départ Sadio Mané ba neewoon na Sadio Mané dina jóge Liverpool dem ca beneen club bu mag muy Bayern ñu ni waa déeta waaye saison bi daw mu ni Sadio Mané du yàgg Bayern dana fa jóge demaat ci beneen club yàggul dara bërki Dembo Ndiaye Sadio Mané signé na ba football premier match am fële ca Al Nassr lan moo koy may sëñ bi di gis loolu xew-xew yi ci réew mi parti Pastef bi tas sëñ bi waxoon na ko ne gis na beneen parti bu ñuy sàkkal pexe buy tas vari Moussa dina ma ko dugalal waaye sëriñ bi gis gi muy gis tey émission bi nar naa neex ndax Serigne Ass dina wax na Ousmane Sonko nekkee fële ca Sébikotane Ousmane Sonko lan moo koy xaar ndax Ousmane Sonko sax kañ lay génn Sébikotane du fa yàggam dina fa yàgg Serigne Ass lépp dinañu ko leeral tey Serigne Ass askan wee doon laaj génnam biñ jàppee Sonko ba léegi askan wee ngi naan fu sëñ bi ne bës di ko wër bës di daw ci sëñ bi di daw bës bi ne damay bàyyi ba lépp ne tekk ma génn wax sénégalais luñ mësta dégg tey ci Ousmane Sonko waaye tey sëñ bi dina génn wax ñu lu ñu mësta dégg ci biir parti bi di APR ndax sëñ bi dafa téye réew mi ci loxoom téye politique ci loxoom waaye téye lépp lu ko bëgg lépp lu ko ump ci réew mi bëriwul ndax dama naan sax am na ndax comme ci jëflantewul ci biir mi ngi koy jëflante ci biti te mi ngi def ci réew mi loo xamante ni faw ñu bàyyi ko xel balaa boobu dañ koy bàyyi moom borom yàlla nañu yàlla may yàlla borom li jaaba Serigne Ass Barham borom gis-gis bi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan Serigne Ass bismillah alhamdulillahi bi nixmatu tatmu saalihaat naalal muna man xat ataani awalan yaa aaxiran yaa awalan naaral muna man xat ataani awalan yaa aaxiran yaa awalan waaw jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif kenn benn la jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif du kenn du ñaar kenn la Cheikh Ibrahima borom naalal muna man xat ataani awalan yaa aaxiran yaa awalan maa ngi sant yàlla bu baax di wax ne Lamine waaw sëñ Ass namoon nañ la ñu ngi jaale képp koo xam ne wàññeeku nga ci maanaam manifestation yu mujj waaw di jaale seen mbokk waaw di jaale képp koo xam ne ku jege wala ku blessé ci yoon bi maa ngi jaale képp ku am blessé ci accident yi maa ngi ñaan yàlla képp ku nekk ca prison ba yàlla na la yàlla may liberté amiin génne ci jàmm képp ku nekk ci hôpitaux yi ci feebar yàlla maa ngi ñaan yàlla dafa leen wër ba ñibbaat seen kër amiin waay naaju démb Lamine waaw du wowal fóotab tey naajab tey mooy wowal fóotu tey waaw wali yu maaseeg nit ñi jamono ñooy faj seen aajo Ass Barham ñëw na yàlla nañu yàlla may yàlla amiin waay yàlla nañu yàlla may yàlla yàlla nañu yàlla may yàlla boo amee yàlla ëwal am ko aahir am ko zahir am ko baatin am nga lépp ba ma jëlee yàlla teg ci yonent bi nga xam ne mooy imaamil mursalina teg naa ci sama sëriñ ba Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jëlee ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jaalee ko ci kilifa diine yi ne Sénégal yëpp Touba ziare naa leen at xalifa bi Tivaouane ziare naa leen at xalifa bi Laayeen ziare naa leen at xalifa bi Ceneba ziare naa leen at xalifa bi ba ci jàngu bi at bépp maanaam kilifa diine mu ne ci réew bi rek Cheikh Ass Barham jox na loxo di ñaan yàlla émission tey bi maa ngi koy may nag sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou Mbacke laa may émission bi tey at maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridin moom laa may émission bi tey di ñaan yàlla émission bi si seen barke yàlla na wasaaroo ba jëriñ àddina bi yëpp Lamine bismillah baatin bi mi ngi gën a leer ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridin bi ñu may émission bi tey ak Cheikh ak Serigne Saliou Mbacke dëppoo nag noir blanc bi nga xamante ni sëñ bi moom la sol waaye dëppoo nag jamono ji ñu toll ndax dañoo toll ci wàccaayu màggal Touba
muy 18 safar sëriñ bi. Moussa damay dugalal vaar yi ñu doog a tàmbali émission bi ndax lii lépp da nga koo waxoon Moussa. bu baaxee rek ñu def ko. allahu akbar. Lamine. sëñ As. nitu presse. boo xam ne waaw. dana génn wax joo xam ne dañ ko convoqué. yàlla bu mu doon man. nitu presse la de bi yoon li ma gis nitu presse. dina wax luñ koy convoqué wax joo xam ne danañ ko waat. Lamine. nitu presse boo xam ne daal danañ ko jàpp. journaliste wala koo xam ne moo jiite organe de presse wala koo xam ne ci presse dañ ko fa def njiit ñu koy jàpp. allahu akbar. prison yi ni ñuy jàppee di dugal noonu la ñuy jàppee di génn di nga gis ci weer bi ñu bëri ñuy génn ci prison waaw loolu maa la ko may jëlal di nga gis ñu bees ñuy duggaat ñii dañuy dugg ñii di génn yàlla dimbal leen génne leen ci prison ba. gis naa ku ñuy jàppaat. loolu nag ci nguur la nañ teey king baaba nguur gi jeexagul de. Lamine. waaw gis nga ay célébrité yoo xam ne jigéen ñuy marié yu bëri. gisaan naa ay góor média est-ce que bokk leen ci. bëri ñu am jabar. ñu bëri nañ am jabar. mañang prépare leen. média ñu bëri ren nañ am ay jabar. maa ngi waaj jël leen loolu jox naa ci média bi. beneen am na góor gu siiw goo xam ne moom ci YouTube bi ñëpp xam nañ ko. dana takk jabar jàpp leen ni bind leen. madame la 23 dina takk jabar. Allo Sénégal waaj leen góor goo xam ne dina am jabar koo xam ne mas am jabar. mais ci biir réseau yi la ne di ngeen ko gis. dafa am agression bu métti. agression bu métti mais bi yoon gars yi dañuy rëcc mais bu ñu toogee diir ñu jàpp leen. li mooy di ngeen dégg ci côté Afrique ancien président buy génn àddina. di ngeen ko dégg loolu du yàgg loolu si wéyee. la mi ñu tegaat ci leen loo xam ne nag moo gën a doy waar nag mooy di ngeen gis tey ci Afrique maanaam président boo xam ne ancien président la. waaw ñu koy defal deuil national. ancien président Afrique buy génn àdduna. génn àdduna bu doy waar. loolu dañ ko gis du yàgg dara. illallah. dana dagg nga xamante moom moo nekk ci digg bi. day dagg. buum gi day dagg gis naa day dagg te bu daggee dana am benn parti boo xam ne du ko arrangé. te ñoom yëpp danañ toog jooy ñi am leen métti lool. parce que mbir ma fa muy féetee maanaam victoire fa muy mujjee. waaw koy gagné. waaw non ñeen ñu leen neex. parce que nañ ko xañ lépp. ay waay Lamine métti na te ay waay Sénégal yi ñu bëri nañ toog di jooy affaire bi na métti lool. beneen bu gën a doy waar nag mooy buy ñëw di am nag mooy. Lamine bii mooy dama gis benn politicien bu mag bu ñuy tëj. ràpp ci kaso bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu. laa ilaha illa politicien bu mag. bu ñuy tëj ràpp ci kaso bi wala sëñ As Barham. du guléet ngay wax. lu ñëwagul ñu ci teg suñu bët. accident yi. jaari sow. coupe du monde bi coupe d'Afrique ba. lépp sëriñ As buñ la toppee da ñuy jox lépp laataa mu ñëw nga wax ñu ko sëñ As nga wax lépp mu demee noonu ñu lay wër ci réew mi ku ne bëgg laa gis ku ne bëgg laa génne nga tëwal ko nit ñi yor bës bi ba pare bañ a génn sëñ As. ba pare tey dinañ waxtaan ci horoscope bi ndax yaa ko fi njëkk a génne ci sëriñ si di ko wax horoscope ba ñëpp tàmbali ko jël sëñ As lan moo waroon làqatu bi. alhamdulilah laqatu bi mooy ñu ngi sant yàlla maa ngi rafetlu ci Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam bës bi sëñ bi bës bi. ndax le prophète a dit une parole très intéressante. Le prophète a dit attaché à la vérité. Car la vérité mène au bien et le bien mène au paradis. làqu bi mooy. waaw bañ a nekk ci ginnaaw fenn. la ilaha illallah. parce que attaché vous à la vérité car la vérité mène bien et le bien mène au paradis dëgg. moo njëkk dëgg moo mujj. dëgg la. te Lamine wax dëgg neex yàlla. àddina moo ma song. waaw. te bëgguma wax safaan. te dafa am lu am solo lu am ci man mooy nit ñi man dama siiwee ci siiw lu mu wax dëgg la. waaw dëgg jóg ji vérité. bëgguma ko dindi virgule ci sama yoon. Allahu akbar. moo waral ma engagé ay liggéey jàmbur mënuma tëb rek. génn fekk maa ngi yor liggéey yu bëri ay liggéey jàmbur. waaw génn wax safaan moo waral ma tëju mu métti lool. lépp di xew ci réew mi ma tëju rek ndax bëgg a sàmmonte. mel ni ku yëgul bës bi sëñ bi. ku yëg Lamine ci côté boobu nag naa la ci wax lu xaw am solo. waaw mooy Lamine man utuma bës. man yàlla lay ut. ndeysaan. ndax bës. waaw booy daw di ko ut mooy lu xew rek nga génn wax. man utuma bës mooy ut. lu leer ndax dama am yàlla te bës amagul yàlla te man mi am yàlla bës amagul yàlla te bës yàlla lay wër man mi am yàlla maa raw bës. bës ay daw di raw ma aussi man
daw mu uti bës. waaw loolu waral fu mbir amee rek. Ass Barham doo ko ci gis. te Lamine dafa am lu am solo luy olof di wax. mu ne kenn du fobeere ci biir taw. déedéet. ngay bàyyi ba mu sabet. bu sabetee nga ñëw fobeere boo. junj la très bien te Lamine wax dëgg yàlla nag. junj la ku wax dëgg nag. yow tax dama waaru ci àddina bi ñëpp a may woo. les politiciens les hommes d'État ah partout en Afrique dans le monde. étranger yi génnal wax. yow lañ bëgg a xam génnal wax. waaye Lamine. inal amara. bii am de laahi lépp lu am rek. yàlla moo ko dogal. te moo waral nag Cheikh Ass Barham génn na wax dëgg yàlla nag yàlla na yàlla def xam-xam bi. amiin waay ak wax ji jëriñ àddina bi. amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf. jërëjëf sëriñ Ass dañuy song waxtaan bi ndax da nga duggal lu yàggul dara ci horoscope. def liaison horoscope ak li nga xamante ni moom mooy xaqiqa. sëñ bi ay bés ci ginnaaw dañ la songoon nga génn ci horoscope def liaison horoscope ak asrar horoscope ak baatin. ba mën cee wax ci réew mi lu génn mësta gis. nga génne horoscope ba mën cee seetal nit ki génne ko ci ilmu nujum génne ko ci xam-xam gu leer. goo xamante ni tey scientifique yi sax dañ cee d'accord. sëñ bi horoscope boobu laa bëgg ñu dekkilaat ko ndax sa moroomu sëriñ si am nañu ko jël te maîtriser wuñ ko sëñ bi nga baaxee leen ko tey. alhamdulilahi Lamine ñu ngi sant yàlla bu baax. di wax ne horoscope. waaw ak asrar. waaw. mu ngi mel ni nga ne 6 ak 9 Lamine boo jëlee 6. nga juutal ko. waaw 9 la lay jox. waaw te boo xoolee buntu kër yi nga xam ne ñoo ne ci li nga xam ne mooy horoscope. waaw kër yi. nga gis tey ku mel ni Jumeau arab di ko wax jawsa ku ñuy wax taureau jaraab di wax sawru bélier kii di ko wax xamlu verseau arab di ko wax maanaam asralu cancer maanaam arab di ko wax naan sartan maanaam sagittaire arab di ko wax naan axayus scorpion moom mooy axrab maanaam ki nga xam ne mooy balance mooy misaan poisson mooy axat maanaam verseau mooy dàll capricorne nag mooy ajaan niiw comprendre nga li ma la waaw léegi nag boo xoolee nag noonu nag mu def reflété woo ci fukki kër yi ak ñeent yi waaw 14 la dafa tombeek li nga xam ne mooy maanaam juróom-ñaari bés yàlla bind. waaw te boo xoolee juróom-ñaari bés yàlla bind. waaw kër yi boo xoolee altine séeréer di ko wax tenning. waaw altine dafa 10. moo waral boo xoolee maanaam altine dafa lié ak maanaam li ñuy wax la lune. mooy lundi. mooy altine. waaw mooy weer bi. moom mu ngi daw ci biir kër gi maanaam 119 jours moom mu ngi ànd ak lu ñuy wax xamaar mooy azat. yaa ngi dégg. waaw mardi bi. waaw moom la séeréer di wax maanaam. taala mooy tal sa bopp. ndax teneng bi dafa 10. waaw moo tax boo xoolee ñun asaraar. at kii ñoom ñëpp même ba si horoscope dañu naan la altine bés boo xam ne la moom la yontu yàlla Muhammad juddu. maanaam bés bu baax la. mais bés boo xam ne la tamit dafa 10 si tur. moo tax ñu ne la 119 jours moo tax 119 boobu boo ko jëlee nga boole ko yaa waxi bu. le donateur. waaw da ngay gis ne say mbir maanaam day doon loo xam ne lu gaaw lay doon. waaw soo le donateur nga gis nag li nga xam ne mooy mardi. maanaam séeréer di wax taala moom mooy tal sa bopp. waaw tal sa bopp mooy mariix bi nag day dow ci biir kër gi 687 jours. 687 jours bi nag moom day ànd ak mars boobu nag tamit day daw ci kër gi ba nga xam ne 6 bi 8 bi ak 7 mi 680 boo ko jëlee nga boole ko latif nga jël maanaam yaa latif 687 latif boo xoolee boo koy wérd day gis ne say mbir day gën di gaaw. waaw nga gis na mercredi bi moom la ñuy wax moom la séeréer di wax daba mooy mercure. moom 2 ans lay daw ci biir kër gi moom moo ànd ak bi nga xam ne mooy xatarit te boo xoolee boobu it kër goo xam ne la mercredi dañ ne bu ci tukki. te boo xoolee ci wàllu tukki boo faralee di jël mercredi tukki day 10 diggu doom la boo ci tukki da nga am ay jafe-jafe ci kaw tukki boobu noonu. jeudi nag séeréer moo koy xemes. waaw xemes boobu mooy bés boo xam ne moo gën nag ci wàllu asaraar ci wàllu astrologie. ci wàllu maanaam lépp loo xam ne xeet la ci lu baax rek jeudi moo ci gën. ndax boo xoolee kër gi day daw ci 1 an moom moo ànd ak bi nga xam ne mustara te boo xoolee boobu day reflété wu at li nga xam ne mooy 12 kër yi fi nga xam Jumeau moo nga xam ne ay seex la mooy aw jawsa bu nga xam ne bu fekkee mu ngi correspond di daw rek nga gis say mbir ni muy demee ci alal noonu lay dikkaatee si yow nga xam ne da ngay doon nit koo xam ne ku mën di féex nga. vendredi nag moom la séeréer di wax juma dafa 10 moom mooy xamaar 28 jours lay daw ci biir kër gi. gis nga ni muy tourné autour du soleil
noonu muy tourner autour du planète noonu 28 jours yi at li nga xam ne mooy maanaam 2 ans et demi yi at li nga xam ne mooy 119 jours yi yooyu yëpp nag day reflété ci jant bi at biddiw bi at weer bi at asamaan si lépp nag day daw ci 7 jours yi nga xam ne moom lañ nekk ni la ilaha tey bu la ni ñëwee mardi topp si mercredi topp si jeudi topp si vendredi topp samedi topp si vendredi boobu nag mooy juma moom dafa 10 moo waral vendredi bu ñu la si jàppee ci wàllu kaso toujours gis ne say mbir day dëgër pour làqati ko day jafe benn ngi noonu sëñ bi taxawal foofu boo ci tukkee waaw day doy waar waaw boo ci utee soxna seen diggante day dëgër histoire coow histoire problème lépp loo xam ne lu ñuy def ci vendredi diisaay boobu moo waral sax ajjuma asraarkat yi ne duñ ci joxe garab duñ ci joxe ñaan li nga xam ne moo feeñ na ci samedi bi séeréer moo koy wax gaawo mooy bés boo xam ne bés bu baax la moom moo ànd ak zuxrata boobu nag samedi boobu dafa am solo nag ci côté lumière ak mbégte ak teraanga ak xol bu dal ak xol bu féex moo waral nitu àddina yi gis bés boobu di ci dem di ci bëggal seen xol ba si topp nag mooy dimanche séeréer moo ko xam diboor mooy bés boo xam ne tamit bés bu baax la boo xoolee nag noonu muy reflété ci yeneen kër yooyu noonu dimanche bi dafa ànd ak soleil waaw mooy 365 jours lundi bi ànd ak linde muy 119 jours waaw mardi bi ànd ak marix muy 687 jours mercredi ànd ak mercure muy 2 ans et demi jeudi ànd ak jupiter muy 12 ans maanaam at 1 an si kër gi maanaam vendredi ànd ak li nga xam ne mooy xamaar mooy 28 jours samedi ànd ak maanaam xatarit mooy 88 jours maanaam dimanche ànd ak Vénus muy 225 jours Lamine boo xoolee loolu nag ni muy reflété ci lenn moo tax espagnol yi di wax naan maanaam lunes martes miércoles maanaam jueves viernes sábado domingo yaa ngi dégg yooyu nag day reflété nga xam ne diales te dia favorito moo tax ngay jël jour bi nga xam ne moo gën ci jour yi ñoom espagnol dañ naan la jour bu gën ci jour yi mooy bésu altine si la yontu yàlla ma xam maanaam lundi espagnol yi gëm nañ ba découvrir ni lundi moo gën ci jour yi xam ne loo ci tàmbale da nga ko yeggali waaw loo ci jeexal da nga ci yeggali waaw bés boobu la yontu yàlla ma xam ne juddu te boo xoolee ni mu amee nag ci soleil yi nga xam ne soleil bi day doon samsu Vénus doon zuhrata mercure doon maanaam xatarit la lune doon xamaar Saturne doon zohal Jupiter doon muxtarit Mars bi doon maanaam marix loolu nag ni mu reflété woo ci wàllu xam-xam noonu waaw noonu nag lay joué ci mémoire nit ki nga xam ne boo bëggee ut jabar da nga koy tombé xool tomb bi si wàlla une minute joom nga xam calculer ndax kii soxnaam baax na nga calculer ko bés bi ban heure la judd ban lan mooy itam nga xam moo tax soxna doo tëb rek dem ut ko loolu dafa reflété ci wàllu xam-xam waaw boo demee war a uti alal waaw nga jël nag tur bi nga kaafi ndax kaafi xam lan la jàppam mooy lan kaafi moo jàpp 111 yaa kaafi boo ko jëlee nga boole kook li nga xam ne moo feeñ ci astrologie waaw ko si kat day gaaw nga jëlaat nga xam ne nga bëgg nga xam loo xam ne baax na nga bëgg mu gaaw da nga jël jàmmeexu 114 baatu jàmmeexu moo jàpp 114 waa jàmmeexu moo jàpp 114 bu ci gën a doy waar nag te ànd ak li nga xam ne mooy astrologie te doy waar mooy latif moo gën a garaaw latif bi dafa gaaw 129 boobu nga gis noonu boo ko déchiffré nga jël 365 jours nga jël 119 jours 686 jours boo ko plissé nga divisé par maanaam 365 jours yi da la jox 129 day reflété waat ci tur bi jàpp latif te boo koy dóor da ngay gis ne àddina yëpp dañuy daw topp la 129 latif ku koy dóor amoon looy wut ci àddina te doo ko amul bu fekkee yaa ngi koy ndax dafay reflété ci secret la te yaakaar naa ne internet yi soxla nañ ko ci li nga xam ne mooy jant bi reflété wu ci biddiw reflété ci bës yi reflété ci lépp moom 129 latif képp ku ci sax te yoroo loo bëgg daa fekk wérdoo ko mu wér da ngay gis boo gisee nag nga gis noonu mu reflété wu day rahim bi sax dafa doy waar ci latif bi ndax rahim multiplié par 2 moo la jox latif ndax rahim moo ngi jàpp turu 258 la ndax lii mos nga dégg sëriñ wax la ko mukk 258 divisé par 2 moo la 129 kon latif mooy ñaari maanaam rahim bi mooy 258 260 divisé par 2 moo la 129 moo tax boo xoolee noonu nag noonu mu reflété wu ci wàllu asrar noonu la mel ci wàllu astrologie noonu la mel ci wàllu maanaam noonu la mel ci jant yi noonu la mel ci weer yi nga xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ko ut fi rek boo demee fii am ko waaw boo demee fii am lii waaw moo tax loolu yëpp nag day reflété ci wàllu xam-xam waaw nga xam ne nit ki day am dayo xam-xam di xam-xam nan lay defee ki ñu war a jàpp nga war koo jàpp xam fan la ne ndeysaan nan nga koy jàmmee foofu yaa ngi koy xam ci yaa danfixo li nga war a xam yëpp lépp foofu yaa ngi xamee ci danfixo day ànd ak kaaraange ànd ak leeraay moom boobu xam bala la jàppam 555 lii na ko sëriñ jël may naa la ko jeex na di nga xam lépp loo xam ne lu war a ñëw la te da ngay am kaaraange te roxaan nañ lay aar xuddaami aar la Sëñ Ass est-ce que du moom nga yor moo tax lu bëgg a ñëw rek nga xam ko li ma yor ëpp na loolu mais alhamdulilah ba nga xam ne daa fa bokk na ci kon ñu ngi sant yàlla ndax yàlla dafa bind ñetti junney tur waaw jël benn junne bi
jox ko malaaka yi jël benn junne jox ko mindeef yi jël ñetti téeméeri tur yi jox ko Tawreet Injiil Sabuur jël nag li nga xam ne mooy charia def ko 99 yi jël benn bi nëbb ko ci ismul azam nëbb tur yàlla boobu ci ismul azam waaw boo xam ne moo gën a garaaw yii ma la wax tur boobu boo ko si këree lépp loo xam ne soxla la si jaamu yàlla buy dox ci kaw suuf rek boo ko si këree loolu day dikk laa ilaaha gën a gaaw yi fukki junne waaye lii tamit yëpp a gaaw asalaamaaleykum jërëjëf waaye faw ñu dem sëñ bi ci li la àdduna bépp di xaar muy Ousmane Sonko sëñ bi Ousmane Sonko coow li bari na wax nga li ko doon yàqal wax nga fa mu jëm wax nga li ko doon xaar ba wax nga sax ñuul bi nga gis luy ñëw ci kawam bañ dindee barricade yi nga ni ma déet teeyal rek dindi nañ barricade yi waaye ñuul bi gis naa ko ci yoonam moom Ousmane Sonko sëñ bi Ousmane Sonko nga si bi xotaan jamono ji luñ mën a xaar ci moom loo ñuy wax ci Ousmane Sonko tey Lamine ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm yonent moom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Mohamed di ñaan yàlla yërmandeem wàcc ci jaamam yëpp yi nga xam ne amiin waay situation boobu yëpp Lamine dama la ko waxoon Lamine yaa ngi fàttaliku ba ma naan la émission mujj bi nga ne ma loo gis si Sonko ma ne la dafa ñuul Lamine man duma magum xamoon naa ko man magum waxoon naa ko dama toog ci baatin bu wóor te boo xoolee situation politique Sénégal ñetti mbir laa gis mu feeñ ci situation réew mi politique bi jamono ji il faut ñu teey te bàyyi xel bu baax lii may wax muy lan ñetti mbir fànn yu doy waar waaw day feeñ ci politique te ba àddina di sosu waaw du mos a deñ te yéen a opté doon ay politiciens waaw te politique at li am nii waaw ñetti mbir laa ci gis ci jamono ji benn bi dafa wax ne ci mbiru parti Pastef la waaw ñaar yi dafa feeñ ci politique li am ni yëpp dafa yàgg di feeñ ci politique waaw ndax de pouvoir ak politique dafa àndaale mystique mooy deuxième position bi waaw te en matière de politique il n'y a pas d'état d'âme en matière de politique waaw il n'y a pas de sentiment business la xëccoo la képp ku ne rek waaw loo mën a def waaw pour toog sa toogaay waaw képp noo mën a def ba gagner képp noo mën a def ba am li nga bëgg rek si loolu rek benn genre confrontation lay doon confrontation politique ça tourne toujours à l'avantage de quelqu'un waaw faut ñu bàyyi xel kenn yor bul bi di tourner ni mu ko neexee ku ne di gisoon na diggante Senghor waaw ak Lamine Gueye métti woon na trop waaw Lamine Gueye ni mu demee si kaso ba gumba après ay diir année yu bëri muy génn àddina allahu akbar histoire la ni ñuy bàyyi loo xel xale yi loolu waaw ku ne xamoon na diggante Senghor ak Mamadou Dia métti woon na ba lu ne am ci waaw ba gis nga fu mujjee ndeysaan ku ne xamoon na diggante Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade waaw tëj ñëw fi ay yoon ci kaso bi jékki-jékki nga gis ko mu def ko ministre d'État waaw ku ne gisoon na Abdoulaye Wade ak ñi ko doon kii ku ne xam ne le cas de juin li amoon ci réew mi oh mais 23 juin ba xam ne le 23 juin foog ñu koy bàyyi ak xale yi waaw kon ba ci Abdoulaye Wade ak toujours Idrissa Seck ndax dugal na ko kaso très bien waaw doon noté ay exemple dañ ci joxe yu bëri loolu politique la te la politique maanaam c'est une confrontation ça tourne toujours à l'avantage de quelqu'un waaw kuy gagné nag lu ëpp doole mooy pouvoir ndax pouvoir yàlla da ko may doole mbiru ñetti pàcc yi nag ci Pastef li nga gis man dama gis loo xam ne moo feeñ ci Pastef sëñ bi loo gis ci Pastef Ousmane Sonko ah ñoom waruñoo jooy dañoo war a ree ñoom Ousmane Sonko waa Pastef non Lamine maa ngi lay wax lu doy waar patriotes yi dañoo war a reetaan dañoo war a reetaan ñoom sëñ bi jaaxal naa tëj nga sama bopp non lu doy waar la sëñ bi Ousmane Sonko mi ngi si bi xotaan tëdd bind leen lii nañ ree nañ tàccu nañ kontaan te xam ne waaw yoon bu koy yóbbu présidentiel mu ngi nii mooy kaso sëñ bi déet taxawal yoon bi yóbbu Ousmane Sonko présidentiel mooy kaso gi mu ne ci nungu si fii si la lu doy waar xam nga waxoon naa la ñuul bi waaw ñuul boobu bu dañoon waaw du dem waaye ñoom booba la ilaha illallah dañoo toppoon ne ñi leen niñ laan déglu ñoo gën a am doole Ass Barham te Ass Barham dafa toog ci mbóot mi waaw Ousmane Sonko bu ñuul boobu gënoon dañoon Ass Barham wax ko te kenn waxu ko waaw du dem ci kaso bi waaye comme nag destin la waaw dama ko xoolal ñu ne ma
c'est le destin. waaw Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. La ilaha illallah. Mais ne pas sauter son destin. Destin la ci yoonam bu ko mën a tijjal yoonu pare. ay buntu ci yoonu pare mu dugg fa. 2024 mën na doon bu mu mën a doon waaye nag destin la boo xam ne loolu la ñu mën ne ma yoon bu war a dem la léegi nag destin boobu mooy il faut Pastef waaw ñu prendre ko au sérieux bañ ko def xeexukaay. Pastef ci jëmmi boppam parti politique boobu waaw parce que Pastef boo xoolee ci wàllu seen wàllu émotion yi waaw ak ni ñuy réactionné waaw dañoo xamul ne ñoom ñu ngi ci biir politique. waaw nee naa la politique confrontation la te dafa am xeex defante lépp da si am ci biir parti te il faut yow nga préparer sa bopp ci wàllu politique. parce que ku ne xamoon na le cas de Kwame Nkrumah. ku ne xamoon na le cas de Nelson Mandela. Kwame Nkrumah da doon ñaanal da doon ñaanloo benn ñaankat bu mag fii ci Sénégal. waaw Cheikh Ibrahim Niass. waaw mais ba mu seetee gis dana ko. waaw il faut nga dem kaso pour mën a dem accéder ci pouvoir bi. moom Kwame Nkrumah. parce que dafa am ñoo xam ne seen mbir day ànd ak jalaal Kamal soog a ñëw. Ousmane Sonko ci ñooñu la tey Lamine. yàgg nañ toog ma naan la Ousmane Sonko. ak Kwame Nkrumah. Ousmane Sonko ak Nelson Mandela. boobu li amul. yàgg nga koo wax sëñ bi. ku ba ci Ousmane Sonko ak Ablaye Wade. sorewuñu ay mbir waaye sëñ bi dafa am lu ñu jaaxal nag. Ousmane Sonko ñun waxaguñu sax waxi élection mais dañuy wax waxi mu génn ndax si bu xotaan géemu ne sëñ bi lu ne mën na ko faa dal. gis nañ ñi nga xamante ni jot nañ faa jaar ci ay détenus politiques yi fa jaar ba ñu génnee yàgguñ ci kaw suuf Ousmane Sonko nekk fa nga ni foofu lay jaaree baaxal ay mbiram ba mën a nekk président Sénégal. ginnaaw jafe-jafe. waaw. ba neex moo say topp. te Ousmane Sonko yoonu politique la jaar. mais est-ce que am ban yoon moo gënoon baax ci moom. moo gënoon baax ci moom. yoonu góor yàlla bii ñu nekk bu ko nee ay waay di gis wàllu yu bu doy waar ndax dafa am wilaayu Ousmane. wilaayatu Ousmane la yor bu doy waar. Ousmane yàlla Ousmane Sonko bokk. dafa am wilaayatu Ousmane wilaayatu bu doy waar boo xam ne la. maqaamaam dafa taxaw mel ni maqaama ki nga xam ne mooy Seydina Youssouf. kon Ousmane nitu yàlla la. ndax Youssouf si biir kaso bi ci la amee lu mu waroon am ba mu génnee si kaso bi xam-xam moo ko génnee si kaso bi. Ousmane Sonko damaa gis ne kaso bi yoon la jaaruwaay la ci yoonam. kon waruñoo jooy dañoo war a ree te jaar-jaar bi heure bu ko yàlla daggee rek buntu la boo xam ne da koy yóbbu. sëñ bi kon Ousmane Sonko est-ce que xamul woon lii xamul woon ni fii la jëm moo tax boo seetloo manifesté wul benn colère benn naqar wala sax mu wane loo xamante ni wane na ni lii daal Ousmane Sonko nanguwul ndogal bi Pastef tamit gis nañ seen tekkaaral bi ndax mosuñoo jàppee Ousmane Sonko nii mu mel nii. en tout cas daal lenn moom. waaw. dinaa leen ko waxaat. mooy lan ko jël ñu noté ko. waaw waxoon naa leen nañ ma woo. waaw jox leen turu yàlla. waaw wooñ ma garaawul. waaw. mais mbiru mystique. dafa feeñ. ci confrontation bii ma gis. ndax Sonko dama tëdd guddi yi yàlla wan ma la mi lu doy waar ci moom ci ay jamono. waaw mooy jamono yi ba muy taxaw di wax ca Kër Massar. waaw. meeting ba. boobu ci xam-xam bu war ak baatin bu war la toog. moom Ousmane Sonko jamono jooju noonu. waaw. buñ ci demoon élection présidentielle. premier tour lay génn. dóor ñëpp midi. parce que booba mystique bi dafa baaxoon lool entouré ko wër ko lépp ñu miine ko. waaye ma jékki-jékki ma tëdd guddi gis ñu sànni ko benn cercle la bi est-ce que am na yëpp da daan déroulé mosuma la kaa wax. mais sëñ As Ousmane Sonko wax nga ñi ko jekku mystiquement mooy ñi ko jege ñi ko wër am na loo xamante ni tey ñi ngi ci woon nes tuut nga wax wor yi tàmbalee feeñ Barthélémy Dias génn ak keneen Khalifa Sall sëñ bi wor yooyu noonu est-ce que moom moo tax mystique bi Ousmane Sonko taxawoon ba ngay wax ci Kër Massar bi est-ce que du looloo tax mystique googu mu rëcc ko. Ousmane Sonko ñi ko jege sax. waaw jege ko. waaw ñu ci bëri. waaw. buñ sañoon moom Ousmane Sonko. waaw ñoom ñoo koy remplacer te xamuñ ne mbir mi ci baatin bi ci moom la ne. jeex na te xoolal gis nga bañ ko sànnee cercle bi. waaw cercle bi da kaa wër. waaw da koo jël lem su def ko di téer def ko fukki gaw ak ñett mu 13 mu jàpp baatu axadu. 13 gaw. dañ ko sànni cercle mu dugg ci biiram ma gis ma tëdd guddi gis mu jël kii bi am nu mu def rek affaire bi doon benn genre téere mu doon 13 gaw muy baat axawdu mu takk ci digg bi tëpp benn tànk yëkkati benn loxo bi rek ma gis Ousmane Sonko naaw dugg biir Casamance. waaw. ma gis ñu entouré ñeent ko ñëpp mystiquement. waaw. gisuma dara loo xam ne lu war a fàtte ma ne waa ji fu mu taxaw baax na man baax loolu ci baat ci gént gi. baax na ci baatin. ma toog ba mu yàgg ñu sànniwaat beneen mystique boo xam ne maanaam ba muy dem dafa ànd ak bague
boo xam ne daf ànd ak fusile fet xam nga fet yooyu gars yi di yor waaw ñu sànni affaire wër ko dugg ci yaramam jàllaletu def saxaar dugg ci biir gémmiñ gi moom Ousmane Sonko ma gis ba mu gis muy génne lu ñuul ci laa gis ñuul bi mooy ñuul bi may wax waaw Lamine xam da nga koy xam ba xam ba affaire yu génnee nag ma gis ne maanaam toogaay bi si biir Casamance Lamine yaa ngi fàtte ba mu naan la ay waay génn bi baaxul déedéet génn bi baaxul mooy toogaay boobu moo waroon doon toogaay bu ëpp waaye boo nekkee maanaam Ousmane Sonko warul woon a jugee Casamance ga mu nekkoon ay waay foofu te loolu nag bàgg ba baatin la Lamine bàgg boobu noonu waaw xaptal la boo xam ne moo ko wooj mu daw mel ni ko ànd ak sagom di dem ba mu génnee nag nekk ci li ma gént ki ñu ma ko ne muy dem xaptal bi da ko ma ne muy ànd ak moom di ànd ak moom ba ni ñu koy jàppee di ko dugal si oto jàpp boobu bañ koy jàpp man yëkk laa gis yëkk moo tax Lamine yaa ngi fàttal ba muy taxaw naan la ñaari yëkk yu bëree waaw yooyu mbëkkante waaw yoonu xarnewu ci yaa ngi fàttaloon waaw booba xeexu yëkk la woon la ilaha illallah Lamine yaa ngi fàttal sëñ bi yaa ngi wax baatin bu xóot lu waral loolu nag mooy ñaari yëkk yi waaw mbëkkante bi parti la ba tey confrontation politique maa ngi ci moom de waaw génn gu ma de Lamine nga jël mbëkkante bi ñëpp ñoo xam ne mooy xare yi bu koy ñëwoon ci biir mooy ñi ngay gis ñu nekk ci prison bi yëpp ñaari ngëkk yuy mbëkkante yoonu xar newu fa déedéet ma ne la Lamine gis naa prison yi fees dell ma gis xare yëpp ñu meeb leen dugal leen ci benn oto camion ñëpp jubal leen rëbës ñu tas leen ci kii ma ne Lamine gis naa ay nit yu bëri yu dem prison Lamine man yoru mayru xale wax nga ko il y a 6 mois ñu jël ko yóbbu ko li gën a garaaw mooy yëkk bi ñu ko dugal ci benn kër goo xam ne kenn amul accès ci moom mooy ni ñu def Ousmane Sonko tey waaw mooy noonu moom barrières yi maa ngi ci barrières yi ci laa gis nag affaire bi silence Lamine yaa ngi fàttaliku ba mu naan la wure mbuuma affaire bi silence la du maanaam cin buy baax la Lamine yoo xanaa day déglu maa ngi lay déglu sëñ As maa ngi lay déglu maa ngi lay topp Lamine booba loolu laa gisoon cin luy baax la parce que boobu wure mbuuma la xeexu suuf mystique mooy ma ne mais diggante Kër Massar diggante Casamance Ziguinchor lépp dafa téye mbir mi waaye ba mu génnee ba dugg nag yëkk bi ci biir kër gi nag foofu nag la lii xew-xew lépp fa lañ jekkoo Ousmane Sonko mystiquement lépp loo waroon nekk ci mystique ci boorom rek foofu dañ ko rey ba mu dee moo tax nekk borom xam-xam am solo sëñ bi est-ce que xam nga ni li ngay wax génnewu ma ci dialogue politique bi non dafa doy waar léegi nag mbir moom noonu day fekk na lépp lu war a daw ñëw ci yow rek day dikk waaw moo tax nag ma gis ñuul bi ci laa génne ne gis naa ñuul waaw ñuul boobu nag moo tax ñu jëlaat yëkk bi dugal ko bésu aljuma te mu doon bés bu doy waar boo xam ne ci wàllu mystique ma dama gisee mu tombeek tam xarit Lamine foofu mooy ma tiit nag ci laa doon ñëw ndax Ousmane Sonko dañ ko bàyyi ba mu julli ji juma bay dëpp tombeek ajjuma lendemain tam xarit sëñ bi ay waay diggante xam nga bés boobu ban bés la woon mooy premier jour ci weeru olof ñu naan ko tam xarit le premier lu doy waar a ngi noonu Lamine laa ilaha illallah loolu mystique la te loolu ñemewu ma ko wax ci télévision nii loolu lu may nëpp la bàyyi ko ma wax la ko bés bu doy waar a ngi noonu mooy bés bi ñu jàpp Ousmane Sonko waaye moo tax bilaay may dégg nit ñi di wax dañ tey bu baax a baax nañ tey sëñ bi ngi doog a génn te dafa doy waar te li ma gis Lamine dafa doy waar te Lamine maa ngi lay wax ne waaw mbir mi baatin moo koy réglé Ousmane Sonko ngir mu génn fële ca si bu xotaan baatin bu bët sëkk moo koy réglé benn nañu noonu ñaareel bi li ma la wax ci destin politique bi daloon Kwame Nkrumah dal Nelson Mandela waaw mën na ko dal mais ci kaw nit ku am baatin man di régler mbir yi ci maanaam Ousmane Sonko bu bëggee doon président Sénégal ci turu yàlla yi di baaje di dem di régler di xam pion par pion di teg ndax wure muuma ba jóge nañ fa xeexu yëkk ba jóge nañ fa xare yi sa bokk doon yëpp ñoo ngi prison waaw wure muuma jóge nañ fa xam nga fan lañ nekk am fu ñu nekk ñii frère ñoo ngi ci damier jeu d'échec ñoo ngi ci damier calcul damier la ilaha illallah pion bi jàpp nañ ko waaw jigéen génn na ci case bi waaw case bi si biir na dañuy taxaw di xaar ku gagné kan moo gagné mooy ki nga xam ne mooy yor vecteur bi moo tax may la en matière politique il n'y a pas d'état d'âme en matière politique il n'y a pas de sentiment képp koo opté doon politicien il faut nga gëm ne jafe-jafe rek la àndal moo tax Nelson Mandela dundal la ilaha illallah ki nga xam ne mooy Kwame Nkrumah dundal dund accéder ci pouvoir nañ bañ a jël loolu nag di ko boole ci wàllu leneen politique la politique noonu la bés mën nañ joxaa rek nga gisaat ñu boole waat waaw ay jamono ma naan la politiciens yi ñoom seen biir xamante nañ te wax dëgg neex yàlla ci fii mu toll waaw ci wàllu politique waaw lii ma la wax amul kenn ku la mën a wax lu gën a raw lii ndax président de la République du Sénégal waaw amul benn école bu ñu koy jàngee waaye dafa ànd ak destin
mais sëñ As est-ce que Ousmane Sonko mooy tax nga am li nga bëgg te jafe-jafe boobu noonu dafa am yoo xam ne jalaal la. waaw yu yomb am ñu neex te am ñoo xam ne ñoom seen jalaal maanaam jafe-jafe lay doon ci kaw liggéeykaay ñu dàq leen mu dal le président Macky Sall waaye dàq bi day ànd ak jalaal boo xam ne moom la ñuy wax ilayka. wax day yomb wax lu waral mooy jalaal bi day am tuuti jamaal mooy lan mooy da nga am ñoo xam ne ñoo lay nëbb say wax ñu la koy wax say jëf ñu la moo tax gis nga waa jooju son excellence président Macky Sall wallahi ku koy fooyee da nga xamul. kuy fooyee Macky Sall. ku am baati na ngi noonu. ci dafa taxaw ci mystique. parce que lépp luy pion dañ la koy wax nga xam fooy jaar xam fooy ca tànk moo tax boo xoolee moom jalaalam jafewul dafa ñëw accéder ci pouvoir sans problème parce que moom jalaal boo xam ne la si suuf la waaye nekkul ci kaw moo war a xool jafe-jafe yooyu ak kii yooyu bu ñu bëggee mu dañ ñoom waaw il faut ñu gis borom xam-xam mu rek leen tekkil leen mbir mi mais sëñ As jaar pour mën a jaar waaye bu ñu ko deful waaw gis naa ne ñuul bi des na te dana gën a yàgg mais Ousmane Sonko kon sama question bi nga may fekk si ndax mën nañoo xaar fii léegi fan mu génn fii ak 2 semaines wala fii ak 1 mois len daal xamal naa la ko waaw ñuul bi waaw dafa gën a laxasu Ousmane Sonko dafa gën a lëndëmal ay mbiram dafa gën a laxasu waaye laqarti ko dañ ma wan ay pitax ak ay picc yu ñuy libéré ay Lamine xam nga lim bi ñaatam laaj ñaata la 16641 nañ ko def 16641 lan pitax yooyu jël rek libéré leen ñu dem mooy libéré Ousmane Sonko kon ci kaw nag boo ko defee pare woo ma jàpp loolu leen turu yàlla man politique wa waaye nag 16641 pitax picc yu ndaw wala pitax wala picc yuñ ko yi ñuy secret libéré boobu noonu am na solo ci waa Pastef nañ ko def wala ñu wóot borom xam-xam ñu def ko secret boobu mooy libéré waaye nga jàppal leen turu yàlla ndax ñuul ba ma gis ci Ousmane Sonko dafa dañugul te dafa gën a ñuul dafa gën a laxasu dafa gën a doy waar dafa gën a lëndëm politique wa xam-xam laay wax bismillah alamin la il ay waay libération Ousmane Sonko live and direct ngay am nii lii libéré Ousmane Sonko Serigne Ass Barham génne na ko 16641 picc ñu libéré ko mu am lum leen jox ngeen zikkar ko waa Pastef Ousmane Sonko génn wax na ko benn wax na ko ñaar du ci delluwaat sëñ As loo ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët sa parti bi wala sa réew mi laay wax ndax réew mi dafa bëri yoo xamante ni yow yaa téye course gi di ko doxal APR laa bëgg a tudd APR laa bëgg a jëm ndax jamono ji ñoo nekk ca jalba xuloo jug na ci ku Macky Sall di tànn Amadou Ba ñi ne nañ moom lay tànn Boun Abdallah Dionne ñi ne nañ moom lay tànn ba ci sax président assemblée bi ñii ne nañ moom lay tànn te yow sëñ bi bañ naan président assemblée ñi naan Mimi Touré yow yaa génne du moom noonu du ko moom noonu du ko doon ab pël la koy jox Amadou Ban ba génn sëñ bi kan la Macky Sall di jox nguur gi di jox réew mi waxoon naa ci dinaa ci waxaat waaw mais bi yoon dama la koy tontu ci espagnol dafa wax ne waaw c'est que periodo vivir waaw mu ne sinti pero waaw maanaam prefiero la vida contigo maanaam unke yo periodo vivir sinti sëñ bi fu ñu jëm ay sëñ bi foo ñu jëme hey Lamine sëñ As dund koo gis ak destin la waaw te destin wu doomu aadama dafa ànd ak dundam ak mooy yem waaw nangu naa te ba may wax ne Ousmane ak Macky waaw kenn nay dem wala ñaari ñàkk waaw ñëpp jàppoon nañ ne ñaar ñun ñooy principal yu war a dem ci élection yi waaw ñaaray dem wala kenn ñàkk moo tax may la c'est que periodo vivir sinti piro maanaam prefiero la vida si maanaam contigo aucun yo periodo vivir sinti maanaam nit ki man da ngay dund waaye li ngay dund doo xam lan la yàlla rek moo lay programmer ndeysaan ma gis na nga parti boobu gis nga yéen a ngi gis li ma leen junjoon waaw ci ñaari parti ya waaw dañu ma ci virgule ñaari parti yan sëñ bi parce que dafa am chaque jour leader waaw parti waaw 100% lay jël leader waaw Macky Sall c'est le leader du APR waaw Sonko c'est le leader Pastef léegi nag boo bëggee jël deuxième personnage toujours en matière de politique foofu day doy waar day métti sax parce que day jógee koo ci tajiliyaat waaw ci benn jëmm waaw dem ci taraaxa ya ci ñaari jëmm waaw dem ci tasa fàttin ay jëmm yu bëri waaw ku ci ne day bëgg am pouvoir bu waaju am te nguur nag yàllaa koy jëlee koo ci wàllam doomu aadama yóbbu te amul
fenn fu présidentiel de la président de la république. waaw fu ñu koy jàngale ci école amul. déedéet amul wax nga ko léegi sëñ As. kon nag. waaw destin boobu moo lié APR ba ponk li ku ne jóg bu ko doon te nag yuuxu dina jóg fi ñu ko foogewul. ci élection de présidentielle yi. wala sax ci tànneefu. tànneefi yuuxu dina jub fi ñu ko fa la ñuy fal moom naan la pël ba ñuy fal premier ministre. waaw Amadou Ba génn. Macky gis nga Macky Sall mii. waaw ci ki muy tànn. waaw na bett ñu bëree bëri. ki ko war a wuutu. dem élection. maa ngi ciy ñëw léegi ci luy xew si jamono ju doy waar mais di ngeen gis ku doy waar parce que. léegi. sëñ bi bind leen lii. bind leen. Lamine lu doy waar dina feeñ foofu parce que xam tax. dafa am loo xam ne maanaam bu feeñee ci leader. waaw. est-ce que xam ne fii ñu toll nii son excellence président Macky Sall. moo gën a am problème sax. dëgg la Sonko nangu naa. parce que fii position bu ñu nekk. ñoom ay leader lañ. waaw ay gagnant lañ. waaw ay nit ñi nga xam ne dañuy battre record. waaw. ñooñu tey bu ñu nee war a am deuxième personnage pour nga am jëmm ju kamaal moo jafe waaye da ngay am njortu rek njortu googu nag dafay feeñ ci ay jëmm loolu laa la taraqi ak taturfat léegi bu feeñee nag da ngay gis ne képp ku yem ak nit dayoo rek boo tabbee moromam rek keneen ki lay bañ. waaw mooy waral nag parti bi ku ne di daw di wut seen yëf bopp daw boobu ñuy daw di wut seen yëf bopp. waaw mooy tas parti. mooy tas parti te parti APR dañoo dama leen di gis. si bi ma gisoon. ma ko gisaat si biir parti bi te lëndëm boobu ñuy daw di tas moo leen di nar a yàqal buñ gisul Ass Barham waxati naa. ndax gis nga APR ñu tas ko. wala gis nga. ah doy waar buur. dëgg la. buur. waaw. dafa ànd ak tur yàlla bu ñuy wax yi du. waaw. te boo xoolee dafa am bés si jamonoy buur. Lamine. waaw. mu tombeek benn nitu yàlla bu doy waar bu nekkoon ci dëkk. ndeysaan. ndeysaan. jooju buur. la ilaha illallah. heure bu xëyee rek ba def dara nit da koy def sans mu laaj dara. waaw. buur ay rowaanam wan ko ne. waaw. boo muntu tuuti sa nguur gi da nga koy ñàkk. waaw. mais ñu misaal ko ne que foog nga rey koo njëkk a dajeel. ci waaw penc mi. waaw. pour mën a yeggali sa mission. boo ko deful keneen dana jël sa nguur. waaw te bu jëlee sa nguur dana faagaagal say ñoñ. ak say jabar ak say doom. waaw. buur nag tiit subateel gi xëy subateel sëriñ bi nga xam nooy sëriñ bu mag bi newoon ci dëkk bi. waaw. ànd ak taalibeem bi. taalibeem da ko gëmoon lool. waaw. maa ngi leen di cax nag ni déglu baax li may wax. ñu déglu. mu ànd ak taalibeem dem ci àll bi di gor mat bañ àndee di gor mat taalibe bi xëcc jaase bi ci sëriñ bi. waaw. di gor sëriñ bi ko téel muy dóor di dóor ba mel dagg baaraamu. sëriñ bi. allahu akbar. deret ji ne say. déglu leen bu baax. coow li bëri ku ne di wax dëkk bi yëpp taalibe bi dafa reew taalibe bi bu kiiwul taalibe bi nangam mu jël taalibe bi dóor ko wax sonal ko tëj ko ci kaso kër gi. waaw. sëriñ bi dem hôpital defal li mu war a defal toog jàpp ñàmbaram tëj xale bi ci heure bi ñu xëyee dañuy génnee dóor ba taalibe sonn. dugalaat te taalibe bu bëggoon sëñ bi la. ndeysaan. ah ba mu yàgg mu xëy suba teel tombeek buur bi. waaw mu waroon exécuté. sëriñ bi chaque fajar la doon doxatu ak kurusam di tudd yàlla. waaw. benn baaram ba damm na taalibe bi dagg na ko muy wër rek ba mu yàgg rek dajeeg ñi buur yónni pour yóbbu fagagal ki njëkk a gis te sëriñ bi la njëkk gis suba teel gi. waaw. fopp rek yóbbu ci sëriñ war ko ray rek sëriñ buur ba woo leen. waaw leen xool leen ndax cër ya mat cër ya ñu dem xool baaram ba dagg bu taalibe ba daggoon. waaw. mu ndaw ñëw ne ko buur benn baaram ba dagg na mu ne bàyyi leen ko ku cëram yëpp mat la ñu wax. waaye sëriñ bi da doon daw ci yoon bi naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah dafa daw rek génne taalibe bi. ne ko sama taalibe yow. waaw ndax da ngaa xamoon ne bés dana jot ñor maa rey moo tax nga dagg taalibe moo xam ma ci dara sëriñ loo moom yaa ma ko xamal mu ne génne leen ko ci kaso bi. kon kaso ba mu duggoon. waaw. génn na fa. waaw. taalibe bi jooy métti di mbëkk miir ñu naan ko lan la lu xew ñu xëcc ko ñëw mu ne sant naa yàlla di tudd baatu kalimatu laa ilaha illallah. allahu akbar. ñu ne ko yow taal ndongo bi looy jooy lan la mu ne ay waay bëgg naa sëriñ mbëggeel koo xam ne ndaxte kaso kon li la ñu tëj nit te njëriñam la. waaw. kon nañuy bàyyi di tëj ñuy jooy. am na lu la yàlla fànqal. moo waral mu tëj la. waaw. am na lu la doon dal yàlla tëj la nëbb la fa tuuti génnewaat la loolu yàlla dindi ko cat li pour nga a accéder fa sa tutund. dëgg la. mu jooy mu ne buñ ma bàyyi woon ma ànd ak sëriñ bi. waaw. bëgg naa ko bëggee loo xam ne man sama cër yi man mu def ñu loxo yi te buñ ma bàyyi woon bu ñu rey sëñ bi buñ ñu jàppee ñun ñaar yóbbu ñu bu ñu rey sëñ man la ñuy rey. dëgg la. kon sama bakkan sëbi la. allahu akbar. xolofam gisee. allahu akbar. la ilaha illallah illallah. yonti yàlla Suleymaan at melentaan ba xorondom ba. xorondom ya. bañ jàmp
gis xoronam ba di baajante rek di dem ak ñëw. waaw. Souleymane ñëw ne ko yow looy baajante di dem di ñëw nii rek. lan la waaw. xoronam ne ko lii may baajante rafetaay ma jox sama doom yi. Souleymane ne ko ay waay coono gi métti na. kaay ma jox la li ngay dundoo ñaata ngay dundee par tonnage mooy li ñuy dundee. waaw par at mu ne ko tàngam yonent yàlla Souleymane ne ko dinaa ko multiplier. waaw lu bëri. xoron bi ànd ak moom dem ba ci kër ga mu def ko ci benn bërëb jox ko lu war a dundee at booy ëppal ko. waaw. mu toog ba at ba jeex mu ñëw fekk mu xaaj mbir mi. mu jàkkaarloo yonent yàlla Souleymane ne ko ah yow xorondom li ma la joxoon war ko dund at nga xaajal ko. waaw. lu waral lool mu ne ko Souleymane. lu mbéy waar de. waaw Souleymane est-ce que xam nga ne boo gisee ma xaaj ko ñun yàlla daf ñoo bind ci matadi. allahu akbar. te ay mindeef lañ dañuy fàtte ma jàpp ne fàtte nga ma man xorondom moo tax ma xaaj dund wi man ci dund bu jeexee mu mën a dundal ba keroog nga may fàttali ko yonent yàlla Souleymane tudd yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah ay xorondom ba fàttalil na ma sama borom yóbbuwaat na ma ci kalimatullahi la yóbbuwaat na ma ci ñett sa islam mu am iman ihsan nit ki na jaamu yàlla téye kurusam jaamu ba tey jaamu yóbbu ko ci ma xam ihsan xorondom ba dafa yóbbu ci Souleymane ci ihsan ihsan na la yóbbu ba ci iman nga xam ne booy jëmm booy wax booy dox lépp dina lay doon ñëpp di jëriñoo si woon kon nag doomu aadama yi nañuy xam ne ak destin yi ak lii am ci réew yëpp dafa jóge ko ci yàlla macha allah te yàlla moo wax ne fa ay namaatu wala fa samawsi ula foo jublu moo fa ne kon jubluwaay yi kon nañuy xam ne politique rek la buñ fa jógee dañuy doon ay nit famille ëllëg ñu war a dajeeg suñ borom ñu yàlla def ñu dégg amin waay jërëjëf amin waay yàlla ñu yàlla may yàlla mooy kaddu gi nga xamante ni sëñ Ass Barham du koy dëkkee wax ci suñuy nopp sëñ bi dañuy jàll ci beneen étape ndax maa ngi doon xaar boobu ba léegi nga wax ko waaye sëñ bi dafa mel ni naroo ko te sañoo ko mooy sa ñàkk génn gi semaine bi yëpp ñu ngi bëgg nga génn li la bañ loo génn lenn la dudul xale yi nga xamante ni suñu jigéen ñi nekk di basket sëñ bi sa loxo ngi ci biir yëg naa ko sëñ bi damaa ñëwee gëstu sa loxo ngi ci biir yëg naa ko te am na loo xamante ni yaa ngi ko ciy waaj balaa boobu Sadio Mané départam bi ba mu nekkee ci jafe-jafe waxoon nga ko ne nañ ko jàppale ci ñaan ndax club boobu daf fay jóge dem feneen Sadio Mané jamono ji mi ngi Al Nassr mi ngi fayee ko xaalis bu weex tàll waaye damaa bëgg nga boole ko moom ak jigéen ñi nga xamante ñoo nekk ci coupe d'Afrique di basket am final ñoom ak Nigéria sëriñ bi jafe naa joué de ci wàllu mystique yow lañ ci yaakaar. alhamdulilah macha allah ñu ngi santaat yàlla bu baax di wax ne Lamine Seck rek yaa koy sulli. waaw dañoo yàgg nag Lamine lenn daal naa la ko wax ci affaire sport. waaw mooy il faut ñu jóg jël ay matuwaay wóor. loolu maa ngi koy lancé message fort au niveau du gouvernement ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. te mënuñ koo xar ñaar. te si kàttanu yàlla suñ borom ñun ay joueurs compétents la ñu yor ci basket ci football. waaw Lamine da sa xam ne ñun dépp ba ma aalu sama aalu boobu. waaw TFM waaw. ne coupe yëpp dañuy raatale. waaw. ba tey ñu ngi jël coupe xam nga loolu. xam naa loolu. sëñ bi coupe yi ñu ngi koy raatale. lu ma dégg mu sotti lu ma déglu mu sotti lu ma wax mu am lu ma gis mu ne booba dañoo demoon coupe du monde xaw a am nuñ def ak man. waaw nga am foo téye. ma am fu ma téye sama xolu Sénégalais yi am man naa génn parce que booba sëriñ yu bëri ci wàllu zulmaan yi jiitu nañu ma fexe ba génn am. waaw loolu moom. gis nga ma taxaw ne huitième de finale. mais ba ma paree nag ndeysaan damaa ruus nag parce que bañ ma convaincre ne ma Sénégalais nga dëgg la sax Sénégal mi dafa am sarax yoo xam ne pour lépp dañ mën a def ñun ci suñu propre moyen. waaw foo ñu jàppale parce que compétition lañ wax. waaw compétition xeex la. dafa jaar mystique ku ne lu man sa morom da nga koy def. dëgg la kon sport bi dama bëgg ñuy jóg di teel a jóg. final bi nag loolu laa leen di ñaan yàlla nañ ñu teel a woowaat. mooy joueurs yi. par jour match par match. la ay bon Sénégalais di ma woo ñu ciy jublu final bi nañ ci jublu biñ ci jubluwaate incha allahu rabbi luñ bëgg dinañ ko am ndax coupe yi maa ko ñaanoon. waaw teg lantoo ñaata coupe d'Afrique lañ jël. sa xaacu ba. Sadio. la ilaha illallah. maqaamaam ak maqaama Macky Sall ñoo yem. Sadio Mané. non ma xamala leen. waaw. doomu Bambali bi. macha allah ñoom ñaar ñooy ak Ass Barham. waaw. dañuy tedd dama bañuy dee seen dund. fu ñu jógee rek escale ñu ngi ci jëm fa. dem feneen dañuy yéeg escalier lay doon. ñoo bokk jaar
mooy Macky son excellence président Macky Sall. waaw Sadio Mané ak Cheikh Ass Barham dañoo jógee ko ci zéro yéeg. waaw. isaan. nangu ndogalu yàlla. ci lépp lu yàlla dogal ci ñoom. te kenn mësul leen gis si leneen lu dul lu baax. waaw. kon Sadio Mané ba ma naan dana génn. waaw club am ma njëkkoon ko wax. waaw waxaat ko waaw. dama tëdd ko yàlla wan ma ci moom ñu bëri yaakaar naan non moo koy ñaanal non dama ko daan ñaanal jamono. waaw loolu nag sulli waroon naa ko sulli sax loolu boo ko waxaloon dama koy sulli. amoon na ay jamono mais contact amatul. waaam amoon na jamono ci stafam contact amagul lii may wax li ma yàlla di wan la. waaw may gis noo gisoon ko dama ko wax même pas une semaine loolu am. waaw. te gis naa ne moom ci boppam. Sadio Mané. na fexe moom nu mu gën a gaawee. waaw. mu ut maanaam miskin yu bëri. waaw utal leen kër goo xam ne maanaam da leen ciy dugal may leen ko jël kayitu kër gi jox ko père de famille koo xam ne gumba lay doon. Sadio bu defee lii dina baax ci moom bu ko deful Lamine. allahu akbar. nu mu daan briller day wàññeeku. ni Sadio daan briller. étincelle. waaw. day wàññeeku mais dana am alal dana am wërsëg dana dem mais briller bi mooy bari ki. waaw. day wàññi kon bu baax gis miskin gumba goo xam ne leer na ne ñii xam miskin ne amuñ dara. waaw mu jox leen kër doonte kër gi terrasse la mu may leen ko. leen ko ay bu ko defee Lamine. wàññiwu ko dara. bu ko defee di nga gis ci club bi lu doy waat ba gis naa ay yeneen club yu rëy di ko xëccoowaat. moom Sadio Mané. mais loolu des na tuuti fii na fi def tuuti waaye Lamine. waaw. du fi yàgg boobaa tuuti rek mu jàll ci club yu mag eh. maa la wax lii. sëñ As. day jàllaat. dem feneen. bu defee lii. waaw. ci kaw Lamine beneen question bi si la. sëñ As. sëñ As xam nga réew mi man dama jaaxle sax bu ñuy waxtaan ndax dañuy waxtaan nga may dugal ci yenn yoo xamante ni man dama naan sëñ As nu mu xamee lii wala est-ce que sëñ As sax ñu bëri nañ man sa waa ji est-ce que nit la ndax li muy wax li gis dafa yéemi sëñ As sëñ As. non nañ tuub ndax firaawo na. waaw. yàlla ko mayoon doole. waaw. mais xool nga firaawo na doole gi aw dafa dem ba naagu. dëgg la moo yàlla bu ma gis sama bopp ci li ma yàlla may. allahu akbar. day ñaan yàlla Iblis dafa naagu woon. ndax may jàgle yàlla buy maye day sotti rek. ndeysaan xoolul foo dëkk doo tudd. déedéet. moo tax ma ne li firaawo na gis nga Moussa ba muy xar géej gi. waaw. avant muy xar géej gi ñetti mbir dafa feeñ ci dëkk bi yàlla mayoon ko pouvoir bii mu ne ñu jékki-jékki rek Lamine ci biir dëkk bi ñu gis mbott yi dugg population bi parce que booba yónnee nañ Moussa pour waar leen ñu dëgër bopp. Moussa waar leen mu dëgër Moussa bàyyi leen ak seen bopp mbott yi dugg fooy naan ci ndox mbott ak sa wet boo dugalee sa poos sa yére juróomi mbott génn nga ñëpp tiit. waaw. ñu def ensemble ne comme Moussa daf ñu doon waar nañ dem ñu ñaanal yàlla. waaw. population bi def délégation bu mag bi ci gën a am doole dem ci Moussa waxtaan ak moom Moussa dugg ci ruq ñaan. waaw. yàlla bàyyi mbott yëpp benn mbott ñëwatu. kon xam nga kon pouvoir ñaan yàgg naa ko. waaw. ñu toogaat tuuti ñu delluwaat ci lañ ñawoon parce que nit lu yàlla bind Lamine nit a ci gën a dëgër bopp. dëgg la de. ñu toog ba mu yàgg rek ñu gis ay li nga xam ne mooy matt. waaw. commencé dugg seen biir lal yi ak seen néeg dëddkaay yi. bëri lool ñu sonnaat lool nga wax nañ demaat ci Moussa. ñu demaat ci Moussa ne beneen yoon nag neen bàyyi xel ma ñaan ak ngeen jéem a jublu ci yàlla. waaw. mu ñaan mat ya dem ñu dëgëraat bopp ñenn ñi daw rëcc defaat ci lañ nekkoon ci la yàlla indee direct nag. dugal ko seen lekk seen naanukaay yi bu ñuy naan direct génn. ndaa yi direct génn wax ndaa yi direct génn ñu tiit nag. waaw. bañ tiitee jaaxle ne Moussa ñaan Moussa nag ci la ko yàlla waxee ne ko toxul yow ak say gaa. parce que ñii population xanaa xam nañ yónni yàlla yónni yëpp population bu yàlla jublowoon Moussa ñoo ci gën a dëgër bopp ba fii yàlla jënu yàlla bi toll. maa day taali. parce que population bu dëgër bopp la Moussa ñu ne ko nag yàlla jox ko ndigal ne ko àndal say gaa nga xar géej gi nga dem mais Firawna da kaa topp ba pouvoir bi yàlla da ko may mu am doole lool. bu yaakaar lu ne mën na ko. fekk mënul dara. gis nga ma ko toppee ba ci biir géej gi ba ni yàlla di ko labalee. waaw. instant Firawna foofu tudd na yàlla. tudd na ñetti yoon la tudd yàlla pour tuub. waaw. yàlla lànk moo tax maa ngi invité mbokk sénégalais yi nañuy gaaw di tuub ay damay xaar ba dem mu mag ma door a tuub baaxul parce que maqaama nit boobu lay doon arham xam ngay nekk maqaama xam dañ ko déchiffré ci nit koo xam ne yaa ngi ne ci yoon di yegg koo benn kii bi ngeen na mi bàyyi ba doon mag soo ko tuub bàyyi ñaaw bàyyi lu bon bàyyi lu xaraam déedéet da nga koy bàyyi jël décision tuub yàlla bàyyi la ci boo ko jógee ko yaa ngi ñëw ci maqaam yu wax maxsum mooy nitu yàlla parce que xam mën na nekk maxsum
maxsum boobu nag mooy nitu yàlla boo fa nee nag maxsum man nga di bàkkaar waaye baaxul ci yow tamit waaw boo bëggee jógee ci maxsum da ngay ñëw ci maqaam yi nga xam ne mooy maasum maxsum ak maasum bokkul maasum moom la ñi nga xam ne ñoom la ñoo doon topp yonti bi amoon ak yonti yàlla Muhammad Seydina Aline Ousmane Omar Ababacar pour nag nga jógee ko ci maxsum nag doo jëm excessivement ci maxsum dem ci maxsum de da nga dem ci arifuna billahi nga doon nit koo xam ne lépp loo xam ne lu yàlla digal yaa ngi ci kon nag maa ngi éviter Sénégalais yi ñu bàyyi xel loolu daloon firaaw na ci Moussa bal leen dal parce que boo xoolee ki nga xam ne mooy maanaam Yunus loolu da ko dal moom it ndax Yunus baat bi a nuusa mooy jën moom la jaan bi wan moom la jën bi wanoon te boo xoolee Yunus aaye bi da koo tudd ci aaye 87 ak 88 waaw fu suñu borom di nettali histoire yuntu yàlla Yunus waaw Yunus boobu dafa am ci kaw dundam maanaam loo xam ne koo defoon mooy dafa waar nit ñi waar leen ba nit ñi dëgër bopp au lieu que mu laaj ndigalu suñu borom mu mer waaw gis boppam waaw moo tax gis boppam boobu mu ngay wax maa ngi koy ñaan yàlla ñëpp ñaanam wañ gis sama bopp amiin waay tamit am na loo xam ne mu leen ko waxoon ci ay yu may dal ci sama kër gi ci ay karaamu yàlla di feeñal si man alquran nit ñi danañ waar allahu akbar yoo xam ne xool gis rek mu tàkk waaw ñu doy waar ñu koy fekk ñëpp di ko gis maa ngi ñaan yàlla dimbala ma bañ ma may rëy gis sama bopp ndax boo xoolee Yunusa boo xoolee dëgg dafa dem ba ndigalu suñ borom la bàyyi mu mel ne ñii dañoo nangam ne yàlla alag leen te warta jël pouvoir boobu di ko jox ay jaam waaw mu ñaan yàlla teg mbugal ci kaw ndeysaan jaamam yi wallaahi loolu du yoon te yonent du def bàkkaar yonent macha bàkkaar wartu watam mooy nit nee naa la tey kii maxsuum la maxsuum kii maasum la maasum du def ay bàkkaar du njaaloo yonent warta njaaloo te def bàkkaar moo tax ne yàlla nëbboon ko ci ruq ba moom ki nga xam ne Yunus mooy jën ba ni ko jën bi di lekkee boo xoolee nag Yunus boobu noonu li ko daloon mooy dafa dem ba teg gi ndigalu yàlla ndax dafa meroon ca meram ba gedd daw bàyyi population bi ñaan mbugal seen kaw fekk ne mbugal sax mu doon yegg si gis ne asamaan si changé rek population commencé ñëpp dellu si waat tuub ba tuub bi di ñëw fekk mer na déplacé ci population bi yàlla jël mbugal bi arrêté ko rek muy xaar mbugal ba dem ba naan yàlla boo ma bàyyee sax est-ce que nañ gëm ne man ab yonent laa Lamine bi si naa beneen question. la ilaha illallah waxtaan bi sëñ bi balaa muy gën a neex dañuy jàll. réew mi soxlaatul maa mën toog naan maa mën lii li réew mi soxla kay mi ngi nii toog di sëriñ Ass Barham sëriñ la dafay ñaan yàlla sëriñ la dafay jàngale waaye sëriñ la dafay génne nit ki ci lëndëm yóbbu ko ci leer yooyu niital ko yoon wi ba mu leer naññ ci ay tur yàlla ci jàngale ci ay xissa jàngale ko sax ci weneen yoon tarbi yu nit ki ba mu mën a jàkkaarloog boromam jëxërën mën koo jaamu te ragal ko looloo waral ñu naan ko Serigne Ass Barham borom li jaaba moom it borom yàlla nañu yàlla may yàlla maa ko wax borom gis-gis bu leer bi sëñ bi mosuñoo def émission tëj te defoo ay révélation yu yéeme waaye mosoo defit révélation te jiitaloo xam-xam bi nga xamante ni yàlla may na la ko nga ci baaxe sénégalais ñi nga xamante ni suñu borom dogal na mënuñoo yegg sa jëmm ju tedd ji nga leen di may xam-xam di leen ko may baaxee leen ko ci sa fin émission doog a dem ci révélation yi ñu tëj émission bi doog a dem ba beneen yoon. macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax sëriñ yi maa ngi leen di gërëm bu baax. waaw ñu bëri ñoo ngi may woo di ma gërëm Lamine. ndeysaan. di ma wax ne vraiment li may maye. ñoom ñu ci gis seen bopp sëriñ yu mag ah. waaw ci réew mi yu bëri ah. parce que dañ ne ma guddal fan mooy njëriñu askan. parce que ndaxte Lamine lu ñuy def émission yëpp yi ñuy maye. waaw sëriñ jërë ciy jël ah. man am naa fi njëriñ ci réew mi de. macha allah waaw. lii nag mooy béjjënu xaru tudd. xam nga ne kii de borom doole la. borom doole la xaru tudd dafa am ay mandarga yi ci am ci tudd. xam nga kuy gu mag. mooy daanu ci ngénte lu mag. waaw. dafa am secret ma ci am Lamine. sëñ bi da nga koo bëgg a baaxee askan wi tey. tur laa lay may tur bu mag. parce que xoolal buñ ne tey xale bi kii na ñëpp sëgg imaam nañ tuddee nañ ko. tuddee nañ ma ko man Moustapha wala tuddee nañ ko Lamine. waaw. moom tuddee leen tur bi. la ilaha illallah. Lamine dafa ànd ak sootu Yusufa. waaw. aaya bi fépp foo xam ne tur Yusufa ak fari da nga koy génnee nga jël waa ji nga jël Lamine noo sant. Jéy Lamine Jéy nga dugal ci kii bi nga jël lii sëf ko ci biir ba mu fees dell. nga dem suul ko ci tefesu géej. waaw. aywa Lamine. loolu lu mu. danañ la tudd ba nga daw. allahu akbar. Lamine boo matul la de da nga koy sëf ci biir may naa ko gratuitement.
loolu xanaa mooy bay rek efficace bi. boo ko fa bàyyee ba mat 7 jours. waaw nga dem dindi ko ay boo fekkee nag foofu mbir fekk demul. waaw jinne yi dañ koy xëccoo. nga daw fekk jël nga dindi ko ci biir bëjjënu tudd nag laax de. waaw dem fekk bu ñu tudd. waaw bëjjën bi nga jël ko sol ko ci biir def ko tefes géej. waaw juróom-ñaari fan mu nekk fa. waaw géej ga di vague ci kawam di dóor ci kawam vague di daw ndox mi di tooy nga lëmas ko maanaam lu mel ni perméable. waaw nga dem na nga génnee ko. nga boole ko maanaam parfum Nuuru Muhammad. Nuuru Muhammad. suufu xorondom danañ la tudd ba nga daw. foo toll sa tur rek. la ilaha illallah. ak a baax ci fal nit. fal. tey ñu ne examen jot na ñu ne ñu tudd dañu lay tudd. sëñ bi baadu élection yaa ngi fi jëm ñu ne nit la ñu tudd. baadu ci lii nga faree maire yi. boo ko defee ba def ko tefes géej de. waaw. buñ la tuddul de. duñ tudd kenn te dinañ tudd moom. yow yaay jiitu ba pare ñu doon la tudd. ca kaw ca kanam. te lii ma wax moom dafa leer nañ. xam-xam bu wër léegi nii kon xam-xam baa ngi. secret la. am na secret yi ma côté yu si kaw laa maye. boo génnee la ca biir mu Yusuf. waaw nga boole ko Nuuru Muhammad ak xorondom nga sangoo ko dinañ la tudd da nga am tur bu baax. bu dee société nga gratuite. parce que jeex na. maa ngi sant yàlla di ñaan yàlla ñi may bëgg a gis te mënuñu maa gis. wallahi wallahi waaye dañuy jël lii rek di ko utiliser. ndeysaan. ñaata nit maa ngi jégalu ñu may woo mënuñu maa jot. Lamine dafa doy waar dafa métti. nit ñi dañuy jooy suba ngoon guddeeg bëccëg il faut may def nii pour dimbale nit ñi. loolu tax may maye secret yi. pour di ko jël di ko jëriñoo. ñu ma mënta gisit ñu jël sama xam-xam di ko jëriñoo. loolu daal may maye lii. macha allah kon bii daal juróom benn fukki mbir a ngi ci biir yoo xam ne ay secret. mënoo koo wax ñaar laa maye yi sa des ma ko def. waaw ku ma bëgg muy politique wala dara ma defal la ko incha allah. Lamine xam nga bi yëpp. boobu lu mu doon. kii la ñuy wax maanaam xasum maanaam daqaaru tubaab. Daqaaru tubaab. mu ngi nii. léey. ku bëgg a fayre tubaab. ñëwal Lamine bii moo doy waar. gis nga bii. dafa baax sax si jigéen boo xam ne. di xanaa da ngay saf sàpp tubaab yi. maanaam dafa yàgg a toog amul jëkkër. toogaay bu yàgg. gis nga boo ko defee bàyyi rek ngay àndal. waaw da nga yaakaar yow rek yaay jigéen si penc bi. léegi góor ñi lay toppee xool xas bi moo tudd daqaaru tubaab. waaw. gis nga xas bi boo ko jëlee nga xas ko. waaw xam nga nooy defam day dem ba ci buntu kër gi nga xam ne foo nga bëgg ñu maanaam ñu nga sol fa robe de mariage. waaw nga tëb ci suuf ci boole ko moom. boo ko jëlee nga jël xalu safara ci at yi nga am nga sotti ko ci juróom maanaam ba mat maanaam juróom-ñaari fan nga koy sango boo ci génnul ci semaine bi nit takk la wooteel ci télévision ma bàyyi def émission télé. mu ngi xasum daqaaru loolu da xam naa ne kon kenn du woote moom. mu ngi noonu lu am solo ngi nii. def gis lay tudd. waaye du ñëpp a mën a ñëw ci man Lamine. waaw sëñ bi moo tax yaa ngi toog fa ngay toog di leen jariñ. wallaay ndeysaan bii xam nga lan la am. mooy. kii mooy reenu ki nga xam ne mooy maam gën gi dëkk. gën gi dëkk. gën gi dëkk xanaa kii moom pour dëkk nit ki la wala pour noob ak yooyu. kii boo bëggee dëkk mu neex ci sa kër. waaw. doo fa gis agression doo fa gis dara jëlal bii rek nga def ko. noo koy defee. maanaam boo ko jëlee da nga koy baxal boole ko li nga xam ne mooy lem. nga koy sangu bu dee na nga bëgg dëkk bi neex da ngay jël sa soxna yi benn bu ci ne nga bind si maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci baat Muhammad da nga koy ubbi dugal si soxna yi bu dee ñeenti soxna nga def nga def ñeenti ñëpp nga suuf ko ci dëkk kër kenn du buuse gën gi dëkk da ngay dëkk ci kër gën gi dëkkin. gën gi dëkkin gu neex. mooy reenu gën gi dëkk maanaam bu la neexee tam nga bëgg a nekk ci société doo fa jógee. waaw jëlal rek nga bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah may naa ko ku ko saxoo di ko wérd. waaw. ren ba déwén. waaw yokkoo. waaw wérloo ko. wérloo ko naa ko gratuitement kon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nga def gën dëkk boo ko defee incha allah yàlla da lay jëm. est-ce que duñ dem ci révélation yi wala. Lamine wala doy la ko. bii pofton pofton la. gis nga ne pofton ñëpp nga naan pofton mais li ci biir pofton rek lii. li ci biir noyau bi. lii boo koy suuroo nii lii boo umoon léegi nga tàkkaat. tët. xam nga loo koy boolal. loo koy. karaw tubaab. karaw tubaab. jëlal nii rek nga tibb rek def ci kii bi ngay jël karaw tubaab di ko suur tëju ak jegaaw. ay. ak jegaaw. liggéey ak jegaaw toj léegi la koy toj. mu may la gratuit ay waaye boo ko booleeg nag li nga xam ne mooy maanaam witteen. wëtteen. ay waay boo jëlee witteen bi boole ko ci ba ko di ko suuroo nag Lamine da nga gis ne di nga ubbeeku ba da nga tiit Lamine ba sa topp mooy Lamine xam nga bii ban la am. bii. kii mooy xasum karité. xasum. karité. lii de pour man xay la. ay waay kii dafa am solo ci ñiy daanu rab. ñi daanu rab rek. waaw leen baxale rek ñuy naan. ndeysaan. ñu ko naanee juróom-ñaari fan dootuñu daanooti. alhamdulilah. may naa mu gaaw rek mu gaaw rek. Lamine xam nga bii ban la. Lamine fu noonu dama bëgg a ñëw pour maye. waaw nga maye boobu ñu dem ci révélation yi ndax
askan waa ngi lay xaar de lii. kii mooy xeeru dënn. xeeru dënn. ndax asamaan si suuf si dënn gi bu dóoree. waaw lii mooy génn. fexe ba ut si ñaar ba ñett bu fekkee da ngaa bëgg ñëpp dégg la. waaw xam lu muy àndal la. lu muy àndal loobe. ah. feru loobe. waaw. nga jël ko boole ko alam nasara. bëm ñëpp lay dégg. dënn la ñëpp koy dégg moom. ñëpp lay dégg boo bëgg doon bii laay may rek ñu tëj mu jeex bu ko defee mu leer Lamine bii xam nga lan la. lu mu doon. bii mooy xeeru jóolóoli. xeeru jóolóoli. Lamine doo ko dégg ci benn sëriñ. déedéet. li mooy xeeru jóolóoli. kii dafa baax ci nit ñi nga xam ne saa soo leen gisee rek. maanaam lu ñu liggéey mu yàqu seen alal. loxo bënn. wallaahi la jël ko nga xooj ko nii rek xam nga loo koy boole ndoxu teen. ndoxu teen. ngay sangu rek sa loxo doo nu mu doon bënnee day bàyyi. waaw Lamine foofu laay mën a yem nag. bu ko defee ndax sëñ As beneen yoon ma mën a kii bii rek laa si tëj mu jeex bii mooy xam nga bii lan la am. lii de maa ngi koy doog a gis sax man. kii mooy doomu ñamoxo. ñamoxo doom ji kii dafa wax ci impuissance. ñamoxo mu ngi nii da nga koy jël nga baxal rek di naan moom doole moom da nga am ci wàllu góor. macha allah jërëjëf Lamine. lii moo tax ñu naan sëñ As. niwaana nga gis sëriñ bu mat sëriñ toog ci place su sëriñ toog ci fii sëñ As Barham toog di maye li muy maye nga koy def di gis waaye nag cëppaandalu émission bi lañ yem mën naa ni équipe bi ñëpp dañuy compétir waaye capitaine bi yaakaar moo ko fa bàyyi sëñ bi yaakaar la ñu am ci yow moo tax à chaque fois say émission fin bi la ñëpp di bëgg bàyyi xel ñëpp dañ koy topp ba mu jeex lu mu gudd ndax révélation yi nga xamante ni moom moo koy tëj révélation tey yi moo waral génnu tey bi noir blanc bi sëñ bi révélation yi ñu tëj doog a dem. Lamine. sëñ As. non Lamine tey moom révélation yi dafa xaw a doy waar damaa tiit man. mosuma tiit. sëñ As mu tiit. dama tiit Lamine. sëñ As. dama gis Poutine dugg ci révélation yi te dama see dugg. Poutine. Vladimir Poutine. mosuma koo gis Poutine di jël décision boo xam ne. waaw. baaxul ci africain yi. sëñ As dégguma la. Poutine mooy jël décision boo xam ne baaxul ci africain yi man damaa tiit. allahu akbar. parce que moom xelam ni muy doxalee parfois day mel ni kuy xaw a saboté. bii sabotage laa gis Poutine di jël décision ci africain yi. Lamine. sëñ As. boobaa. ma denrées de nécessité yi. waaw damaa gis muy yokk. Lamine. ay waay néew doole yi. man dama bëgg ñuy ñëw ay waay. ay waay état. affaire foofu la jógee ca kaw. décision bi dina doy waar ay bu ñëwee. sëñ As Lamine denrées de nécessité yi yëpp dana yokk ay waay sama mbokk yi nga xam ne ñoo bëgg mburu ay waay day yokk. dañuy yokk mburu. gis naa ko duulin. sera rak et cetera ay Poutine la décision ba. oyo balaa élection yu ñu jëm boo moytul. li décision boo xam ne la dina ko wax ci kaw te dinañ commencé dinañ ko subir ñun. non foog africain yi laal ci danañ surtout Afrique de l'Ouest bi nii ñoo ci gën a sonn parce que denrées de nécessité yi yëpp danañ. faw prix yi ñu osé ko. Lamine ray yi moo waxoon. allahu akbar kenn ki daf ma woo. waaw barki démb sénégalais bu nekk fële bitim réew. mooy këbaraan wax ñu koy rey. waaw di ko tiire pistolet ba. waaw. Europe la xewee. papa ma woo est-ce que mën naa joxe vidéo yi sax ñu génne waxoon na day dugg tey ci émission bi témoin. waaw. dinaa ko dugalaale ci témoin ñu dugal ko ñëpp gis ko dañ ko fekk fi mu ne rey nañ bàyyi africain yi. te waxoon nga gis nga ab sénégalais bu ñuy fekk. tiire Lamine dama gisaat. Amérique. sénégalais bu ñuy rey. doomu Amérique nañ gaaw jël ay matuwaay. sénégalais bu ñuy rey foofu. xam nga lan laa leen di digalam. ñoom waaw garab bu ñuy wax ran nawet. waaw nañ ko wut gaaw. dama gis si kaw nit kuy dem di liggéey boppam ñu tiire ko balu fetel. allahu akbar mu faatu. garab bu ñuy wax ran nawet. waaw nañ gaaw woo ma wax leen garab yi nan lañ ko xam nga la mooy ran nawet rek. mooy lan. ran nawet garab yëpp nawet jotee dañuy daw reflété wu ci moom. mu leen di servir. moo la rand mas naa ko fee toj. waaw reenu rand. waaw kii nag ran bi mooy ran nawet. dafa doy waar. ran nawet boobu noonu maanaam jouru tam xarit bi ngay gis ni sax day gën a amaat mystique. waaw na ko ñëpp dem uti ci wàllu kaaraange. maye naa ko. boo koy faral di ko jëfandikoo 14 ran la maanaam reen bi. waaw nga koy baxal. waaw yàlla na la dimbale musal la ci te di ko gudd fan lool. loo koy booleel garabu guy na ko Amérique jël dama gis nit ku ñuy rayaat Amérique benn sénégalais. dana métti bu lool feteel lañ koy tiire mu daanu. bi ma waxoon nii am na Europe. waaw dañ leen fekk ñu toog rek
papaam dem ba mbàcc dugg ci xale bi nekk ci bunt kër gi rek ñu tiire ko bal mu fekk mujjul fenn fii lañ koy indi woon Pikine bii rob ko fa. papaay xale bi neen dafa bëggoon teye mooy tey temps bi may ñu Lamine. sëñ As. ma ne tiit naa te jommi naa sëriñ buy feebar ci prison. feebar bu métti. biir prison. sëriñ bu fay feebar. sëriñ buy feebar benn la ngi noonu sëriñ boo xam ne dañu ko tëjoon yàgg na. waaw muy feebar ci biir prison bi. politicien bu mag buy feebar ci biir prison. di ngeen ko dégg yàggul politicien bu mag bu ñu tëj coow li na xor si moom. sama xel mi cekk mu dem ay waay yàlla ba mu doon moom. te nii yaramam neexul. loolu lañ koy wax bind leen yaramam neexul. ma jaaraat ci benn politicien buy feebar biir prison ak benn sëriñ buy feebar biir prison. ñoom ñaar ñëpp seen feebar dëgg la dana siiwaat tuuti. waaw ñaar yëpp sëriñ bañ waxoon génn na. baatin moo ko fa dugalaat. baatin noonu ci mbaxana lañ ko def mbaxana baatin moo ko dugalaat ci prison génnul. sëriñ bu ma waxoon ne génn na. waaw ñëpp ne génn baatin moo ko dugalaat ci prison ci mbaxanaam lañ ko def at yéreem. allah akbar noonu baaxul. noonu baaxul moo tax noonu baaxul. déedéet. nañuy fàggu ñun sëriñ si di góorgóorlu bu ma mbokkam yi woowee ma jox leen secret mu génn décision ba génn nañ ko woon ba war a génn yàlla daf ma wanaan ma tëdd ñi la ma génnul sëriñ ba génnul. la ilaha illallah génnul mu ngi ci prison ba noonam moo ko def ci mbaxana at yére mu sol ko moo ko dëj da noonam moo def li muy def ci noonu ci mbaxana at yére dëj ko ci prison ba tey mënta fexe ba génn foofu bu ñu ma woowee ma génnee ma la situation bi. Lamine. sëñ As. ay waay Lamine. ay waay sëñ As. boo xoolee. président bu ma waxoon muy génn àddina. waaw. Henri Konan Bédié la génn àddina yëngu ko. yëguma ko sëñ As. ay la génn àddina Henri Konan Bédié yëngu ko. la ilaha illallah dama ne la président buy génn àddina. waaw Lamine yow dooy déglu information en tant que journaliste génn àddina. am na keneen ku siy toppaat. beneen président. kii nag du doon président ci ministre la doon ku siiw ci biir Afrique bii kii président la Henri Konan Bédié génn àddina Lamine xoolal. benn ministre buy génn àdduna fii Afrique. bu siiw. xoolal accident yi 23 morts yi waxoon naa la ko de. waaw. gisaan naa beneen bu doy waar. beneen accident. 23 morts yi ma la waxoon yi amoon fan yee. waaw bii beneen la mais bii xam nga ñaata lay doonam. waaw 5 morts. 5 morts. sëñ bi da nga dem ba tudd nombre de morts yi. tey bi yor tudd naa Dakar Diourbel Caajaay bi noonu. waaw ba jëm Fatick nañ gaaw xam la laa leen di digalam. mooy. yaa daan fi alfa taaxu dañ koy wér. buñ koy wér accident yi mën na fomm. sa kër maanaam kii xam nga foofu am ay rab yoo xam ne dañoo siège diggante Caajaay Sànjara jëm ni Mbuur. foofu la ñu ne te jël nañ position nii jamono ji pour daaneel oto bis wala kaar Njaga Njaay bindal 5 morts dina amaat ay waay coow hôpital bu ma la waxoon xale ba coow la bëri na yaakaar dana jeex dana mujjee yoon dina mujjee Abbas Ndaw baa ko waxoon coow hôpital Abbas Ndaw waxoon naa la ne la coow hôpital waaw nit kuy génn àddina ñii seetaan xam nañ li may wax dana génn àddina coow li di bëri am na Abbas Ndaw laa beneen gis nga coow li dina yegg feneen te beneen moo dana amaat ci biir hôpital beneen bokk ak Abbas Ndaw boobu dina siiw géej gi ay waay Lamine li ma la waxoon sa 15 morts yi xale ya bii yoon xam fu ma gisam booy vacancières yi ay nañ gaaw seen doom seen doom yi géej gi nii bii du géeju tukki bi de waaw géeju tukki bi laa doon wax waaw wàññeeku na semaine bi dana wàññeeku 15 morts yi ma waxoon ca géej ga waaw dafa tàngoon waaw fii nag plage yi la maanaam ñii dem di sangu ji nii rek 0 ba 20 ans xale yu ndaw yi rab moo leen soxla rab be leen soxla nañ gaaw jël ay motuwaay nañ gaaw dans fu alfataaxu moo génn ci semaine bii ñëw ci weeru tam xarit yaa dans fu alfataaxu nañ koy sikkar lu bëri bëri le motif Lamine doy waar buy génn buy am ay waaye le motif bii bi yoon seetat bii moom dana doy waar quoi parce que xam lan moo tax muy doy waar waaw day feeñ ci am ni ku siiw bi yoon nit ku ñëpp xam ku ay cëram di feeñ waaye yow dañ koy feeñal carrément nii nañ bàyyi yooyu yàq yi baaxul déedéet ay waay parti buy tas ma la waxoon ñu génnee benn interview ne parti bi nangam dina tas dama gisaat coow lu rëy ci parti politique coow ci biir parti politique décision buy am ci benn homme d'état muy wax ñëpp di meraat ñii daw jaar nii ñii daw jaar dana am kenn mënu si tus dara mën na ko kenn policier bu ñuy tëjaat
waxoon naa la ko de. politicien bu ñuy tëjaat. dañ ko convoqué gisuñ ko. waaw. mu rëcc daw danañ ko jàpp. politicien la. opposition la ay sama xel mi. dafa danañ ko jàpp. pression bu mag la bu mag. ay waay. ñu bëri amoon yaakaar. politicien yi kaso yi waxoon naa la. waaw ñaata lañ jàpp. ay maire ay kaso yi te ñu ko yokk kon. maire yi ñaata maire. waxoon naa ko. am na ñuy dugg am na ñuy génn. dugg ñaata la dugg. am na keneen ku ñuy convoqué. gisuñ ko ñu koy wër. ñu jëli ko. opposition la nekk danañ ko jàpp. Lamine. waaw sëñ As. ay décision ma la waxoon. ay bu génnee décision bi dana arranger opposition bi nag waaye nag li ma la waxoon ca kii bi élection ci prise ba. waaw am na de. ngeen gis fan yi benn politicien buy am ampleur. buy fël. fan yi moom dañ ko xoolal di ngeen jékki mu commencé ndax dafa am benn mbir muy feeñ buñ commencé yóbbu affaire yi ci conseil constitutionnel. ay waay Lamine. waaw. dana def tëll bu tëllee nag da nga am tuuti bayre. bayreem dina commencé jóg nag gars yi te gis nga Lamine kañ yaakaar ne mooy doon président. waaw du ñii ma gis nii. surprise bu mag dana am Lamine. kañ yaakaar mooy doon président 2024. du ñii nga gis nii waxoon naa la ca kaw ne la du ñii ma gis ci kaw. booba ñoom ñëpp ngi lëmbe ci kaw. waaw may la du ñii tamit. ñi nga gis nii ñuy lëmbee. surprise bu mag dana am ci réew mii. ci élection présidentielle kuñ mas sa yaakaar ci moom président masu ko doon waxoon naa ko. waaw dana am masu ko doon président ci dundam dana ko doon ñii ma gis nii xanaa ñu gis Ass Barham ku doy waar ku bees peq kuy génn. tet wooy ay waay yaa ngi fàtte Abdoulaye Wade ba muy dajeeg Macky Sall. ci yoon bi di ko saboté kii nii la ku ne tëll duñ ko yaakaar mais bu ñu tëll dugg nga gis mbiram yi di commencé jóg kenn xam lu koy jógal daa fekk gis ne Ass Barham maa la ko wax ay Lamine. sëñ As kilifa gu mag buy faatu. amoon na ñañ bàyyi noonu kii moom dafa bokk sama famille bàyyi kooku du ma tudd turam waaye nag wax dëgg yàlla Lamine am na keneen ku mag kuy génn àddina. ndeysaan ci biir nawet bi. allahu akbar. ay waay remaniement ministériel. sëñ bi xam nga remaniement bee da nga koo tuddoon mu am rek ñëpp daw si ci yow. Lamine bi yoon dama gis pël bu ñuy wàccee. waxat naa. pël bu ñuy wàccee. pël bu ñuy fal di ko raje. pël bu ñuy wàccee laa gis. dàq. di ko jox yeneen fonction. lu jógee ci fa mu newoon. pour man dañ koy ful ga. lu doy waar. pël bu ñuy falaat. nee naa la bu ñuy wàcc. waaw beneen bu ñuy falaat. kuy amaat doole. ma ne. waaw gis nga parti APR bii. waaw pël yi dañ cee jógagul. parti APR nag laa wax. waaw pël yi. Macky Sall lan la. pël la. tukulóor. jógee gu fa. baax na nañ daw rek Lamine. waaw sëñ As. ay waay Lamine. Lamine. sëñ As. loo ñuy dollil. Lamine yaa ngi fàttaliku ba ma naan la wure muuma bi. waaw xeexu suuf. waaw Lamine yaa ngi fàttaliku ba ma naan la dina dagg. maa ngi koy fàtt waaw xëccoo bi teg na te dina dagg. Lamine yaa ngi fàttaliku ba ma naan kii ñuulu Sonko bi. waaw yaa ngi fàttaliku. waaw dama gisaat liy xewaat. lan la lu mu doon. lu doy waar ci ñaar ñuñ yaakaaroon danañ bokk ci élection. waaw. ku xees. du bokk. politicien bu newoon ci dëkk naar dañ koy kale. gis naa loolu kale loolu dafa am. ku xees ki du bokk. du ñëw du bokk ay dossier am dafa ci gis ñuul Lamine dama gis politicien. waaw buy génn kaso. politicien buy génn kaso. fekk ay weer ay fan weer dana génn kaso benn politicien. waaw buy génn kaso politicien yaa ngi ci kaso bëri nañu. waaw kenn ku ciy génn kaso. dama gisaat politicien boo xam ne. day génn kaso di mel nii waa jamono junju léegi. waaw ku xees ka. waaw Karim. waaw ñu koy évacuer muy génn dëkk gisaat naa ko. keneen waaw muy génn dëkk gisaat naa loolu ci kanam Lamine. sëñ As. dama gisaat nag. sëñ As ray yi ray yu ndaw yi kii moom ab xeex la rek baax ñu jamante ak agression boo xam ne dana am. Lamine li xewoon ca Mbuur nga gisoon ko. waa ji génn di tiire. dana amaat bi yoon xam fan lay jógee. fan ci politique bi. Lamine homme politique boo xam ne dana am jéey buy am ci këram. waaw xeex di am rayante di am. da nga gis yàggul. allahu akbar. ay Lamine nañ gaaw ñu jóg def sarax ci réew mi. saraxu réew mi xam lan la. lu mu doon sëñ bi fii ñu toll nii. waaw xam lan la ñu war a sarax. waaw tàndarma. jaaykatu tàndarma yi nañ waaj kon. tàndarma pomme orange banana. fruit yooyu la
parce que réew mi fu mu toll nii dañ ko war a apaiser mu sëñ Lamine lu ma ciy tëjee nag mooy lu doy waar. mooy lan sëñ bi. Lamine nit koo xam ne maanaam dañ koy songu. ci këram waaw Sonko homme politique. waaw ñu koy songu. waaw ba bakkanam di ci des. homme politique bu ñuy attaqué biir këram bakkanam di ca des. dina indi coow lu rëy ci réew mi ak viol bu ñuy jiiñ ab musicien boo xam ne bu siiw ancien la nag buy génn àddina wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. allahu akbar. laa ilaha illa allah. Cheikh Ass Barham tey lii la leen indiloon ci émission bi. émission bi tàng na métti na yàgg na itam waaye yaakaar naa njariñ feeñ na tax xam-xam feeñ na. révélation yi yóbbu na sama bopp bi yóbbu na sama fit bi waaye ku ci am benn sikki sàkk ku ci am benn xel ñaar toogal ak diir di nga xam ne li mu wax lu mu gis la te lu mu gis loolee faw mu am. sëñ Ass Barham du waxantu te bu waxee ñëpp xam ni wax na borom xam-xam moo wax borom li jaabaa wax waaye tamit waxi sëñ Ass mooy waxi sëñ Ass Barham. mi ngi noonu mbokki internet Allo Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission jërë ngeen jëf.